amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu li ngeen di jàmbat nii yépp yéen a ko def du ngeen tarbiya nit ñi di ut xaalis sëñ Modou mii dafa laxasaayu ci baayam danga doon ñëw kër Cheikh Moussa mu ne la góobal nga góob mu ne la góoral nga góor mu ne la jasal tànki jasal li ci des du noonu moom Demba léegi koo ko teg mu bañ xam nga li tax mooy dangay ut dërëm xam-xam bi jógul pour dërëm xam-xam bi dafa jóg pour defar xol nga yar ko teg ko lu métti mu xam ne xol bi moo war a defar bu ëllëg du mere kenn lii moo manqué du dara lii rek moo manqué bu leen ci ut xaalis ñun ci utuñ ci xaalis waaye toog di sas ay nit ñi yaa ngi ut xaalis defar leen jikko yi bu ngeen defaru jikko yi yéen ndaw yi nag kenn mënu leen a defar nit bu bàyyi baayam bàyyi ndeyam ñëw ci yow dangaa war a defar jikkoom ba bu demee gen ñëpp waaye loolu defatu leen ko ku leen jox 50 000 nga ne seexal naa la noonu la ñuy defee seex ku la jox 10 000 nga gindi ko loolu mooy dëgg nañ leen awaleen mbir mi ci dëgg ci yéen la du ci ñun du ci ñun mag yi de yéen ndaw yi la parce que ñun dañuy yar dangay yow yor ay millions soxlawuñ sa million sa xol bi lañ soxla defar ko ba mu set dootoo faale sa millions yi sëñ Tuubaa nu mu doon def dañ doon yor ay millions mu sànni fale millions yi ne bu leen faale tubaab yi téye leen li ma leen jox parce que tubaab bi koom-koom la yor yéen nag koom-koom ngeen faale loolu moo tax yaratu leen da ngeen di neexale xam-xam bi te xam-xam bi duñ ko neexale kenn nit jëbluwul sax nga xamul ko yàlla seexal ko kooku mën naa yar nit jëblu tey ñu gindi la tey seexal la tey joxaane loolu ngeen nekkee bàyyi leen ko tegu ci yoon Cheikh Moussa bi mu wootee dañu waxoon ne séeréer yi ak olof yu ñàkk fayda yi ñoo ko topp séeréer yu jàngat yi mu ne du laxas doomam yi sëñ moo ndaw dem laxasu sëñ Saliou dem laxasu nit ñi xam ne Cheikh Moussa ji ci dëgg la ne waaye yow sa taalibe topp la di naan sangara di tuxu yamba di dem ci jabari jàmbur nga ne baax na sa doom du ko def fu ngeen ko teg tegu leen ko fen bàyyi leen caaxaan yi te tarbiya nit ñi ci yàlla laajun xaalis laa ilaha illallah lañ la jox nga sikkar ko sa xol bi toj toj ni mu tojowoon ca Moussa ñu xamala yàlla nga yëkk ci yàlla loolu mooy dëgg waaye jox la xaalis nga xamal ko yàlla kooku dafa yëgg ci yàlla ci xaalis la yëgg nañ waxante dëgg man nag séeréer laa mënumaa wax lu du dëgg li yàqu ci yéen la de yéen ndaw yi ci yéen la waaye du ci ñun du ci ñun ci yéen la sëñ Modou tarbiya kenn ku jeexut ci yàlla man mii Habib xam na ma nañ leen teg ndaw yi ci dëgg waaye neexale leen xam-xam bi Cheikh Moussa mosu koo neexale kenn sàng Cheikh ba mu fa ne buggu mbir mi def ko ne dangay firi sa maa bi ñu maabaat la mu bàyyi tiijaamal bi ñëw ci murid bi waaye yow nga ne ko kaay ma xamal la boo kiyee après nga xamal ko du ko faale nañ waxante dëgg kulil xaq walal kaana muran kul jaxal xaq wa saxal baatim inal baatim kaana zawqan tarbiya leen xale yi bàyyi xaalis bi kër yu rafet wi joxaane la nga am yépp danga koo war a joxe te yàlla tax waaye bëgg tabax bu rafet bëgg kër gu rafet bëgg oto bu rafet ne da nga yëgg ci yàlla foo jëm ci yàlla sa bakkan nga ne nañ rey bakkan yi fa man yurid kasfu lasi tadamana yu talaqu dunya wa talaqan bayna fase àdduna fase bu biir bu newul sikki sàkka loolu sëñ Tuubaa doon def ci nit ñi loolu moo manqué jaxasoo bi yëpp loolu la ku tuxu yamba naan sangara boo ko yëgle ci yàlla ci tuxu yamba ak naan sangara nga ko yëgle yëgle woo ko ci yàlla ku bugg a yëg ci yàlla da ngay fase loolu yëpp loolu adduna la waaye baraay dem ci jànq bi di wax ak moom naa yaa ngi yor kurus kurus lañ la wax dooru sa dem ci jànq bi kurus dañ lay rus ku ko sol ñu rus la Cheikh Moussa daf ñu doon firil alquran ci séeréer mbaa ci olof waaw kurus dañ lay rus boo ko solee dañ lay rus waaye nga sol ko rusuñ la xam nga ne tarbiya woo de nañ waxante dëgg nañ jàngal xale yi tarbiya leen door leen a yëgali ci yàlla buñ ci ut xaalis buñ ci ut dara waaye léegi jamono xaalis
kër gu rafet lañ ciy ut bakkan, mbubb bu rafet bakkan, oto bu rafet bakkan. loolu nañ ko teg fale te jaamu yàlla. yowmal xiyam danañ fa laaj oto bu rafet, kër gu rafet. yowma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim. xol bu set lañ fa faalewuñ fa alal, faalewuñ fa doom yu bari. lu ñuy xëccoo booy dem ci jàng sax doo mel ni taalibe te nga dugg ci barke dem sol yu comme sëriñ bi kaalaw kaala ci ndigg la doon njëkke, ndax seen kaala yi ci ndigg la njëkke léegi dëkkawul ci ndigg ci baat la njëkke. fu ngeen ko teg liggéeyu leen bëgg ñu seexal leen, da ngay njëkke ci ndigg mu yéeg ci dox door a yéeg ci bopp. lépp luñ la laaj nga tontu waaye enrif boo xam ne buy waxtaan boo ko nee ana yàlla sax muy xili xaala kooku enrif la. ñu bari da ngeen leen def enrif te duñu enrif. lii rek mooy rendement pays bi. kon nag loolu laa leen bëggoon a wax yéen ndaw yi. baax la ilaha illallah bokkut. Cheikh Moussa nee na woon waa wooy boo dégg waa jiw wooy waayam la. wooy boo dégg waa jiw wooy waayam la. loolu la ñuy njamee waxoon te seet. fekk ko ci tool yi. tey la taalibe gën a bañ liggéey sàcc rek. ku bañ liggéey rek nga bañ waaye bañatoo leneen. du ma waaree de damay wax ci jikko yi. nañ leen góorgóorlu laajal moot li ma ko wax tey laaj ko dama ko ne moot ci ay caaxaan nga ne danga waroon a togg añ yóbbul ko suñ sang bi laaj ko. man ne ko waaye ngeen joxe 10 000 rek ne bokk 10 000 dafa laa suur ak sa kër man ku ma àndal mënu ma laa wax dëgg ma bala man ne ko déwén bu ma fi ñëwee te rajo bay dootuma fi ñëw. abi waru ñu tibal ñuy lekk yaa war a toog tibal nit ñi nii mooy noonu murit xol yi tojuñ gis yàlla rek gis yàlla dafa yomb lu fi romb ñu gis ko ñun ñëpp waaye tax na ñu xam ko kon nañ fexe xam yàlla loolu mooy dëgg. gis bi dafa yomb waaye xam yàlla mooy mbir ma boo xamee yàlla nag dootoo jaawale dara. ñun kenn duñu fëkk sëriñ bu ne dem nañ fa te mënu ñoo fëkk parce que li ñu Cheikh Moussa jox moo doy. dem nañ ci Limaamu Laay Yoof dem nañ ci Alassane Laay dem nañ ci ñooñu ñëpp wëndeelu leen te kenn mënu ñoo fëkk lan moo tax mënu ñoo fëkk mooy Cheikh Moussa def ñu jox lu doy. ku xamul li ñu Cheikh Moussa jox li mu waxoon mooy la yëkkati loxoom ne li ma leen jox li ma leen jox ku yor leneen lu dul li ma leen jox moo gën lam yor ndax ñame waxu loolu suma sëriñ. kon Cheikh Moussa li mu waxoon dafa leer. demal. Jammeh dafa waxoon ne li ma leen jox ku yor leneen lu dul li ma leen jox moo gën lam yor. waaw kon boo jébuloo ci kër Cheikh Moussa dem ci beneen tarixa liñ la jox moo doyut. waaye ñun kenn mënuñoo fëkk kenn mënuñoo wax lu ñu jaaxal parce que Cheikh Moussa def na ci ñun loo xam ne kenn du ko weddi. waaye koo tarbiya nooy defee ci moom xol bu tëju nooy defee ci leer xol bu xeer ne mënoo caa def leer. nañ defar xol yi waxuñ xool nag xool lañ la wax. kon nit ñi nañ seetaat li ñuy def ndaw yi defaru leen mën ngeen a defaru parce que chance ngeen a am internet baa ngi fi lépp a ngi fi ñun fekkewuñ loolu buñ togg doon ak Cheikh Moussa rek duñ teg kaddu bu jëm ci yàlla. buñ togg doon ak Cheikh Moussa duñ teg kaddu bu jëm ci yàlla te yéen fu ngeen toog mën ngeen a teg kaddu bu jëm ci yàlla. nit ñàkk fayda dootul romb nga ànd ak sa sëriñ mu ne la sëñ moo ndaw def lay nax nga jox ko ginnaaw moom moo lay nax nit ki boo defee ci moom lu mot danga koy libération totale lay am l'éclatement de cosmos jàngoo ko waaw ma wax ko sa taalibe mu jaaxle bu ñëwee ma jox ko ne ko àndal ak sa sëriñ lu ci problème utuma ci xaalis man ngërmande sëriñ yi laay ut fu mu ne nii kenn utatul ngërmande sëriñ bi xam nga li tax mooy koom-koom daaru war naa weesoo fii Cheikh Béthio nu muy def kuy jàngale ku ne juróomi junne weer bu ne dem la yéen ñiy liggéey weer ku ci liggéey weer dem defa ko ci sa kër nga ne Cheikh Moussa nga gëm gëmoo benn Cheikh Moussa sa bakkan nga gëm sa bopp rek ci nga ne ko ci leneen lu ci sa bopp nañ leen delluwaat ci li ñu Cheikh Moussa joxoon Cheikh Moussa li ñu joxoon mooy dëgg bi
loolu looy lan mooy nga bàyyi sa bopp jox sa bopp yàlla buggiti woon kenn ku ne te néew jàng yi yaa ngi xërën sëriñ buy xërën taalibeem ju xërën lu mu koy ñaanale mu nangu waxal ngay xërën may xërën nga ñëw ne ma sëriñ bi soxla bii laa am du nangu wax bee fii nee rek sëriñ bi dafay tere nelaw sëriñ Tuubaa def ne ñett yi dañ koy xaaj ci guddi bi lii sa soxna lii sa jëmm lii yàlla bu yàlla bi nag moom dafay tardé waaye ñaareel moom duñ tardé boromam lu muy ñaan mu nangu bàyyi leen nelaw yi te dem liggéey ci yàlla tut baatub laa ilaaha illa guddi ak bëccëg moo war ama dawaamu sikru fa huwa akbar min kulli maakaan loolu la sëriñ Tuubaa waaw yow nga ne ci école bi di jàngale boo ñëwee yàkkamti nga sax jot ci lal bi reere yàpp am dabari dono toog di dër di wirdu boromam warta nelaw joori ndawal la moo teew no kiin moo fu loolu wirdu waaw yàlla mu waree daan ana yàpp bi nga reere ana boromam der bi nga toog ana boromam jabar bi nga doon ana boromam nga naan ngay xërën boo du yuut war ngaa seetaat sa bopp kon asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam yaaran amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu